bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information bu leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. Café Touba Baxdaad café gi ñëpp yi wër ngir sell ngir saf ngir neex café gi ñu ngi koy saafee Géejawaay Golf Sud ku leen soxla mën nga leen a woo ci 33 877 03 62 waaye mburu mu set mburu mu sell mburu mu xayma ku ko bëgg da ngay dem Boulangerie Lamp Fall ma nga Thiès Medina Fall seen numéro 77 608 84 47 seen Boulangerie Lamp Fall ak seen Café Touba Baxdaad ñoo leen di may seen xikmatul yawm. أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي نوال الوالي لقل لساني واحللا منه العقد واشرح ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا أنت الذي علمت اللقمان الحكم فليه بالمصطفى خير الشيم سبب غيبتي أن الله أراد أن أنال منه جاها وأن أكون شافعا لقومي وأن أكون خادما في الدوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk daara ji waa at bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di beral nu yoog siyaar waa daara Hikmatul Yawmi xaaj yëpp ak banqaas yi ci aju fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawmi bi ñu leen baaxoo andil bis bu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saliou Sy la leen ko defal waa mahad xikmatul yawmi li tarbiya islamiyya wa taalim te mooy institut xikmatul yawmi pour l'éducation et l'enseignement islamique ñoo leen damay xikma bi ku ci bëgg leeral ngir bëgg fee andi sa tut tànk ñu jàngalal la ko alquran yaral la ko ci ak taalibe bi nga woote ci 77 633 77 56 tey ñu fas yéene andil xikma bu amati solo te mooy mbégtem safar incha allahu ñu fas ko yéene ànd ak yéen ndax tey la safar teru ba 18 safar incha allahu di ñaan nag képp koo xam ne nii safar sa mbég la mbégum Sëriñ Tuubaa sa mbég la itam xikma yi na nga koy yaatal ci mbokki taalibe yépp ak mbokki jullit yépp ndax ñu bokk mbégte mi mbokk yi weer wi ñu nekk nga xam ne ni moo teru tey weer wu am daraja la wu am maqaam la bu am wàccuwaay la ci lislaam te am ko ci Cheikh al Xadim sunu yaakaar am ko ci jullit ñi waaye rawatina ñun murid yi ndax ci la Sëriñ Tuubaa laxasaayu woon nag daal jóg nag ngir sowi lislaam sowi itam xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na day laataa muy dem ci géej gi lu nit yàlla di am ci imaan ak islaam ak ihsaan seen borom jox na ko ba mu doy sëkk kon moom boppam taxu koo jëkk mbindeef yaa ko tax a jóg kero ba muy génnit ba tàggutoog Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim ak Cheikh Mouhamadou Fadal ba mu doxee ay jéego yi néew da leen woowaat ñu ñëw ma ne leen fii ma taxaw de sama borom laaj na ma fi loo bëgg ma ne ko lépp laa bëgg mu ne ma jox naa la lépp kon mënoon naa wàññi ko waaye ñun ñoo ko tax a jóg te it dafa wax ne bu ma demutoon de da ngeen nasaraanu te kon faaw ngeen dem safara moom la sëñ Moussa naan nee dogoon ak dem gi wala nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraan koo xam ne nag wax dëgg yàlla moo la defal lépp ak tukkeem boobu ci lañ amee lépp adduna ak àllaaxira ku la defal lépp nag bu la ñaanul lu dul leen boo des gor war ko mën a may te kan moom lim ñu ñaan mooy ñu santale ko suñu borom ñu santale ko boromam cant gi li ci saayir ak li ci baatin lépp ñoo ko moom ci ñun lay dellu si nag yi ñuy rey xar yeeg gëléem yeeg ganaar yi ak pom ji ñuy xéewloo ak boisson yi ak yëru yu rafet yi ñuy sol ak woto yi ñuy dawal kooku moom ñun ndigal li ñuy jëfandikoo itam di ko ci santale boroomam ñun la ci suñu borom di dolli tey ci àdduna bu ëllëgee mu tàbbal ñu jannatul firdawsi kon lépp ci ñun lay dellu si moo tax nag ma defoon ci ay bayit yoo xam ne dama koy ubbee safar gi incha allah fas yéene ànd ak yéen nag ci ay xikma yi sëriñ bi yoo xam ne nii xikma yu wuutee la doon waaye yépp ci njariñam yooyee lay tënku du ko génn moo taxoon ma ne alhamdulillahi nu sant yàlla ci ay ngëneelam yi nu may nu jàll ay ati at ci jàmm ak ci xéewal ba fekkewaat teruk safar mi xéewal
safar te rawatina mbégum murit yi moo di mbégum Bàmba mi moom murit yi moo nenu woon koo xam ne yaa ngi may bégle 18 safar na nga ci sàlloo bégle koo xam ne kii daal sama mbég sa mbég la na nga ci sant kon murit ndigal la géléem ba ci ganaar lu waay am def ci bu kenn xeeb bu kenn yéem def leen ci ku la ci xas ba raw du yombatee jot koo ci raw it bul di ko nekk mu lay jot weeru safar teru na mbégte door na merak meroo ki stressé jeex na xol yi naat kanam yi naat ñuy reetaan ñi ñaaw rafet ñi noppi woon di waxtaan safara saf moo gën a saf ay saf-safal sa xol bi lay def ni galaas sa xel mi dal mbégtam safar man mi ko mos xam naa ko yéen ñu ko mos lii ma ci wax xam ngeen ko nañu ko waajal lu ñu am ñu def ci lu ñu amul wuti ko ndax ñu jot ci saalihi ko noppil te fëx bul yaafus sa weer te rootina sa mbégte nay fés 18 safar yaa neex te baax te am njariñ yaa di mbégum Cheikhul Xadimi sun sëriñ kon bayit yooyu laa ci tënkoon fas yéene incha allah ànd ko ak yéen ba 18 safar incha allah lu nu ci suñu borom tawfiixale di fàttaliwaat mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yépp nag liggéey bi nga xam ne nii ñun waa Hikmatul Yawmi ñoo ngi koy liggéeyal Serigne Touba ci màggal yi jàll ren tamit nañ ko gën a rëyal te mooy xéewal yi ñuy dajale ngir di ko jox gane Serigne Touba yi nekk ci wetu jumaa ji te ñenn ñi di ay néew ju doole ñenn ñi di ay laago amuñu fenn fu ñu dal ñu def ci sunu kemtalaay kattan ci jox leen ay xéewal ay ndekkee ki añ ak reer ak i naan kon lépp lu ci waay am rikk waay bu ko xeeb nang ñu ko jàppalee ñu liggéeyalee ko Serigne Touba wala nanga ko jàppalee sax sa bopp moo xam xaalis la moo xam itam ay xéewal la yooyu indi ca tànt ba ñuy def buntu kër Cheikh Mamadou Fadal moo xam xéewal la yu ñuy xéewloo wala ndox mu ñuy naan ndox mu sedd wala boisson wala pom bu kenn xeeb dara bu ko kenn xeeb ndax Serigne Touba day wax ne biirub jullit bu xiif ko ci tàbbal benn tip moo gën tabax junniy jumaa wa luqmatan tashuddu batnal jaa'ihi afdalu min binaa'i alfa jaami'a naka nag nga tàbbal ko ci biirub jullit boo xam ne nii ganuk Serigne Touba la kon loolu nam tollu yàlla rek moo ko xam kon bu kenn xeeb dara bu kenn yéem dara ku ci bëgg def dara nga jokkoo Serigne Bara Dia mi yor socialu Hikma ci 77 908 16 76 waaye ñu ngi soññewaat it ci 19 safar bis bi nga xam ne nii waa daara Hikmatul Yawmi ñoo koy woote ca daara ja ca gannaaw kër Serigne Soy bu ci Daaru Xudus bis màggalee ba ci suba sa bu 3h30 jotee la waral woote booba itam mooy gën a xamante gën a saafonte waaye gën a yokk sunuy jéego ci liggéeyal Serigne Touba ci liggéey bi nga xam ne ni moom lañu séddee te mooy at tarbiya wa taalim fii manhaji Cheikhul Xadim ku ne xam ne daara ji ak yokkute la am waxtu wu nekk yokkute googee nag moo ñëwati ñu bëgg am nag liggéey bu ñuy yëkkati boo xam ne waxoon naa fi fan yéene Cheikh Serif Assane Fall moom sëñ Modou Moustapha Fall Cheikh Ibra dañoo jox ay teere yu yaatu waaye dañoo jox yeneen yu gën yooya ndax dañoo joxoon yaatu ci boori Touba Fall yoo xam ne nii xëy na foofa kenn dëkk gu fa ay ndoxi courant amagu fa waaye fan yi la ma woowaat ne ma nag dafa am fu jege fu ma am de foo xam ne nii mooy gën a jàppandi ci yéen te ma nga ci Saam Jaxate gannaaw kër sëñ Ahmadul Mokhtar moom Cheikh Ahmadul Moustapha moo kër ga benn la te foofa ma nga ci biir nit ñi am na ndox am na courant am nay dëkkandoo te miire na ko ba mu wër kuy liggéeyal Sëñ Tuubaa nag Cheikh Ibra ñëw jiitu la ca def ci yëfam sa xel war naa dal sa xol war naa sedd waaye sa pëseef war naa dollee ko kon nag liggéey boobee lañ bëgg buñ dajee 19 safar ñu jaayante ko waxtaane ko feeg booba itam lu ci waay def des na la ko ci defal buñ àggee ca bis ba itam lu ci waay def des na la ko ci defal liggéey bu rëy rëy la waaye rëyut ci Sëñ Tuubaa ndax wóor nañu ne dañoo àgg ndax Cheikh Ibra moo ko ubbi def na ca alalam ju bare bare jox ñu ko kon nag mbirum Sëñ Tuubaa la ñoo ngi cee woo mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp bu fa ñëwit da nga dégg njàngum alquran ci waa daara Hikma ci tut tànk yi ak njàngum xasida ak waxtaan yoo xam ne day yokk sunu pas-pas ci Sëriñ Tuubaa ak xikma yi direct yoo xam ne man maa koy def bu ci yàlla àndee incha allahu ak yeneen mbir ku ci bëgg leeral nag te bëgg faa ñëw nga woote ci 77 593 72 55 wala 77 888 94 14 wala 77 633 77 56 xikma nag day tënku yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekk moo tax mën a wuy la te wuy balaa jariñ nga toj ko jot ci buy baa lay jariñ kon wuy wi ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii notari ñii njambaan ko ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko
in uridu illa al islaha mastataxta wa ma tawfiqiya illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bu ngeen bëgg am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information bu leer ci incha allah jërë ngeen jëf.